ñu wax ci beneen xeex bu soxal lool mbootaay yi ëmb jigéen ñi mu di avortement médicalisé loolee ñu bëgg mu am bu fekkee ku jigéen ki daa wan lor ginnaaw bu ñu ko sàkkoo sax wala mu doon inceste mu doon Mansour xeex boo xamante ne nax naa metti lool. dana metti ndax xam nga xeetu ëmb yoo xam ne bakkan sax mën na cee rotit nag xëy na faaw ñu càmbar waaye Sénégal nag dugal ko ci seen bopp jafe na donte woon signé nañu protocole bu Maputo ci atum 2003 ak léegi waaye suñu réew mi xam nga dafa composé nag ak ay wàllu diine ay pas-pas ay aada ak ngëm-ngëm yoo xam ne xëy na mun na nekk gàcce ginnaaw sax ki koy def bu ko defee ba noppi yooyu yëpp def cee laxasu ba tax na jëfandikoo ko rek ci na mu gën a gaawee du doon lu yomb gëstuk Alassane Balde. xanaa après dem fexe waxtaan ak parents yi rek pour ñu mën di toog ak seen njaboot yi di waxtaan ak ñoom. article 14 bu Maputo bi nga xamante ni nag moo daal di jëmmal lii di avortement médicalisé mu mel ni nag am na ay jafe-jafe ngir rek convaincre fii ci mim réew donte Sénégal ratifié na boobule protocole ci atum 2013 loi bi mi ngi wéy di am ay jafe-jafe gannaaw aada ak cosaani réew mi moo xam wàllu diine wala perception sociale ku ci nekk nag am ci sa xalaat. Les imams et les religieux. Nous condamnons cela. ñun imaam yi ak religieux yi dañu koy ñaawlu te ñu ngi artu képp nga xamante ne rek ba nga ko saxal ci réew mi église bi da ko dax ndax dañu jàpp ni nit ku nekk am na sañ-sañu dund. Le futur enfant, l'enfant dès sa conception a droit au respect de sa vie. xam nañ ko aada ak cosaan fii ci Sénégal ñun xam ne kenn du xalaatul di kii. moo ne ci jëfin nag leer na nañ ci li nga xamee ni moo ko tax a jóg. ëmbee te ëmb bi ku nar a lor bakkanam. wala bakkanu li mu ëmb wala nga xam ne daf ko ëmb ci loo xam ne dañ ko sàkku ci lu ko neexul wala nga xam ne dañ ko sàkk ki ko sàkku kilifa la ci moom. honorable député di Juliette Zenga moom jàpp ni liggéey sensibilisation ba waroon moom la ñu deful tax mu am ay jafe-jafe ngir askan bi mën ko nangu. Et il faudrait au moins prendre en compte ce cas. et essayer d'y aller. nit ñi bu ñu déggee ñuy wax ci wàllu avortement médicalisé dañu jàpp ne rek ni buntu la ngir rek ñu jaaree fa def lu bon moo tax ñu am ay jafe-jafe. vous m'excuserez du terme un peu de vagabondage. bu ñu xoolee nag lii di chiffre avortement clandestin daanaka lu ëpp ñetti junni at bu nekk ak li nga xamante ni mooy cas d'infanticide yi ñu jàpp ni nag dafa jot ñu jóg ci balaa béy di wéy mbuus. Il y a un taux assez élevé. ñu ngi toll ci 8% lu jëm ci wàllu ndeete li nga xamante ni mortalité maternelle te loolee dafa bëri encore. Avortement clandestin. moo ne victime yi dañuy dund ay jafe-jafe yu métti lu ni mel sax day dem ba yàq seen ëllëg. Vous allez avoir tous les comportements auto-agressifs et hétéro-agressifs. nit ki day daal di naqari deret bëri xuloo it ñenn ñi moom dañuy sax métital seen bopp dem sax ba xaru. est très important dans ces situations-là. doy sëkk ni misaal ngir ñu mën a bàyyi xel lu jëm ci wàllu wér-gu-yaramu ñi nga xamante ni ñoom la dal. boppam ci yeneen conditions yoo xam ne bakkanam mën na ci des. wala bu ci desul mën na ci doxe yàq yaramam wala yàq butitu njurukaayam ba nga xam ne même bu ëllëgee si bu bëggee am doot ko am mën na fa jógee dee bu deewul buñ ko jàppee comme dañ koy tedd ki réew mi buñ ko jàppee dañ koy tëj. diggante mbañ ak ñàkk xam waaye ragal mu doon porox ndoll ngir lu waay neex def loi sur l'avortement médicalisé nag war nañ ko gën a leeral ñi nga xamante ni mooy askan bi ngir bépp jafe-jafe bu mën a indi rek mën ko fay jëlee ba askan bi nag mën koo nangu gannaaw bi nga xamee ni lu ci ëpp saa si tembe nag seen xel daf ci daal di teey